salaamaaleykum yéen mbooloo yi ñuy seetaan ci Sen TV ci Sénégal ak fu ngeen mën a ne maa ngi tàmbalee ci nuyu suñu doom nee na Aïcha Ba mi defar émission bi dontale man sama émission moom ni mu tudd mooy Ramadan TikTok wala TikTok Ramadan ndax itam yàlla noonu la bindee yi fii yàlla dafa def kun fayakoon bi mu kun dara nekkul fayakoon lépp nekk kon nag itam ñun ñu méngale loolu ak waxtaan wi nga xam ne moom la ñuy waxtaan ndax dañuy nekk ci réew moo xam ne majorité bi ñi ngi ci 30 ans jëm suuf kon nag war nañoo wax ak ñoom làkk wu ñu dégg waaw du tere moom yii fi di yii fi ndax ci misaal maanaam loolu mooy li am importance jeunesse bi nag xale yi yu góor yu jigéen ñi gis nañu ne ñoom bëgg nañu diine mais diine néegu ñax lañ leen indil te xale yi juddoowuñ ci néegu ñax màggewuñ ci néegu ñax duñ dee ci néegu ñax kon nag nañu wax ak ñoom te xale yi ñu ci baree bari jàng nañu bari ñoo xam ne sax ñoo dàq jàng seen bàyyi waaw mënuñu diine ji di nekk foo xam ne dañuy lapider dañ leen di lapider di leen ñàkkal fayda di leen dig safara ak leneen ndax ba àddina sosoo ba tey yàlla jeunesse bi la àndal yonent sallallahu alayhi wa sallam sax ba muy jël di xare bu mujj def jeune 18 ans la ko jox muy Usaama ne ko am téye toute la umma pour que ñu jóg wala ñu daaru mi ngi aaji ci xalaatu xale bi nga xam ne 18 ans rek la am kon nag bokk na ci lu ñu tardeel mooy gannaawal li ñu tardeel bokk na ci gannaawal jeunesse bi ba pare ñàkk am ci ñoom considération ba mu créer 2 mondes waaw kon nag ñu wax rek wax joo xam ni ñi koy waxal suñu doom lañ suñuy sët lañ suñu jarbaat lañ ñu mën ko comprendre ci bu simple xëy na sax nañ dem ba mu nekk interactif ba nga xam ne da ngay laaj ci saa si ñu tontu la ci saa si mais loolu yëpp ñu yoree émission bi danañ ko réglé xool leen nag bi yàlla defee univers boobu boo jëlee tal yi ñu wax la planète Terre suuf si ñu nekk boo jëloon benn peppu suuf te moo tolloog li ñu di wax atome donte le sax atome gën naa tuuti peppu suuf waaw boo jëloon tuuti ndesitu kaas ataaya sotti ko ci géej boo ko mënta comparé ak géej yëpp kadalika na ko noonu donc immensité boobu nag moom yàlla daf ko jël tënk ko donc cerné ko ci benn jëmm boo xam ne en tant que matière li mu présente ci matière bëriwul mais toutes les matières sont présentes dans l'homme loo tax ba yàlla waxee ne alastu bi rabbikum ndax du maay seen borom maa leen sàkk mu ne xaalu balee ñu ne waaw aha kay yaa ñu bind c'est-à-dire que ñu xam ne jëmm ji the body maanaam maa ngi wax américain sax tayomb ko dégg nga maanaam jëmm ji le corps humain tout il est le résumé de tout l'univers mbooleem jant yeeg weer yeeg suuf yeeg lépp tout nekk nit ki mooy échantillon ci li nga xam ne moom la yàlla bind physiquement waaye loolu yëpp li am importance mooy ñu xam ne yàlla bi mu bindee loolu lépp aw yoon xoolal su fekkee ne suuf si dafa changer rythme bi nga xam ne ñun dañ gis ne dañ koy wër bu changé woon benn seconde lépp na mañoo ci saasi dara dootul am waaw kon nag comme nit ki moom mooy résumé bi looloo tax yàlla di wax ak moom mu ne maa ngi wax ak sama benn mbindeef boo xam ne il est la quintessence de la création waaw
donc mu jël ne quintessence boobu léegi kon kii dafa sacré kon ñépp dañ ko war a sujjóotal looloo indi mu ne usjudu li aadama sujjóot loolu leen aadama maanaam aadama mooy man mooy yow mooy tiktok yeeg toktak yëpp ñu ngi ci aadama ku ci ne rek la aadama nekkoon rek moom nga nekk ak lu ngeen sore ci jamono yow yaay aadama mooy yow ndax même substance boobu doole ju mu am doole moo tax yàlla adressé wu ci moom waaw yàlla nag ba muy adressé wu dafay bàyyi xar yeeg mbaam yeeg gëléem yeeg yëpp ñuy rëy ak yu bëri doole ñëw wax ak ñun yàlla fay daal nañu kon yàlla fekk ñu fay daal suñu bopp dama joxe beneen exemple bu gën a jege yow yéen xale yi nga xam ne macha allah góor nañ ba teel nañu am jabar yow jabar ji bu nit jógeen fële ci biti ñëw di ko laajte ci misaal jabar ji tudd Faatu mu ñu ne salaamaaleykum Faatu laa doon seet borom kër gi daal di gàddu jaasi wala mu jël yet wala mu jël lu mu ko éliminé te bu ñëwoon ne man kat kinne laay seet te kinne mooy rakk Faatu te moo gën a rafet Faatu te moo gën a xeemeem Faatu moo gën a neexiree bu ñu ne moom laay seet borom kër gi day ne indi leen ko boisson tegal leen ko attaay kii ku baax la xoolal différence ñaar yooyu donc ñu xam ne am na noo xamee ni ndaw yi mën nañoo dellu ci yàlla te du leen teree def la ñuy def bii di ñëw wala ba ca tegu danaa leen wax ñi nga xam ne léegi-léegi am xale yoo xam ne dañoo daje ci barab yàlla def ñu sëy gannaaw gi ñu ne doom juddoo na ci ñu ne doom jooju dooweeraam la du doon ustaas kullu ustaas maa leen weddi du dëgg